أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان اللعين الرجيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokk yi xam ne Asrar TV ñu ngi leen nuyu di leen ziar di amaat contentement baax di delluwaat yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy seenu xam ne Asrar TV di chaîne boo xamante ni ñu koy waxee rek mayewuñ jën dañuy jàngale nan la ñu nappee jën gannaaw loolu nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jox seen wàccuwaay di amaat contentement di delluwaat ak yéen ci seen chaîne bi ñi nga xamante ni abonné wuñ nañu abonné ñi nga xamante ni abonné ba pare nañu wéy di partager vidéo yi ndax xam-xam yoo xamante ni liñ koy faral di waxee da nga doon sol sa dàll weñ ndox ba fii ba mel ni Casamance wala Saloum wala Guinée ngir sàkku ji xam-xam yow nag nga toog sa kër ñi di la jàngal mboolem xam-xam yoo xamante ni mënoon ngaa dox sa dàll weñ te doo ko amee noonu wala di nga ci fay xaalis ndax li ñuy faral di wax rek xam-xam moom léegi la baaxoo ñu di ko jàngale ci ab juuti wala di ko maye rek waaye lu jafe woon la te lu metti woon am la ndax yii da nga ci doon joxe sa kër yii nga joxe ci sa terrain yi nga bayal nit ba nawet wàcc moo doog laa jox ab benn secret waaye yow mi nga xamante ni yooyu fekkule ci ne da ngaa toog abonné ci chaîne bi ñu leen la jàngal xam-xam yoo xamante ni mënoon ngaa dem ci seen fay fa sa xaalis wala nit ki di la xamal waaye bi yaay toog sa néeg incha allah defal ko sa bopp waaw ndax ñun xam ne Asrar TV buñu soleen daal kenn du ñëw ci ñun di ñu wax seen soxla da ngeen di toog yàlla di faj seen i aajo ci barke yonent bi kon képp koo xamante ni ñu ngi jàngale mboolem xeetu xam-xam ci Asrar bi ci YouTube bi wala ci TikTok bi ku ko ci def yàlla na nga ci gis lu kawe sa njot waaye ñi nga xamante ni ñooñu woo tamit di wax naan mboolem secret yi ñu ciy jox tamit ñu ngi ci gis tawfiq ak di ci gis ay mbir yu kawe yéen tamit yàlla ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ndax bu leen neexoon tamit ngeen def ko rek jàpp seen njàmbur waaye ni ko tamit bu la defaree lu baax tamit da ngay wëlbati ko fay ko loolu mooy wane nag dana gën a amat confiance génne yeneen secret yi nga xam ne dafa nëbb woon waaw te bépp secret boo xam ne ñu ngi koy jàngale moo jëm ci wàllum nopp da ngeen xam ne nag farata moo tax ay diggante yu yàq yi ak waajur yi nga xam ne dañoo bëgg seen doom topp leen te dégg moo tax ñu koy joxe waaye képp ku ko def ci loo xamante ni jaaduwul wala bëgg jigéen bëgg la nga nopp ko da nga xam ne ab dof ngay sëyal te li nga ci bëgg doo ko ci am gannaaw loolu nag tey ñu ñëwaat ci beneen secret boo xam ne ci wàllum jubóole la ak ci wàllum tasxiir nit ki ba li nga bëgg ci boppam mu amal la ko moo xam sa patron la moo xam sa yaay la moo xam sa doom la moo xam sa jëkkër la moo xam ki ngay bëgganteel ngeen benn kenn tàqalikoo seen diggante wala kenn yàq seen diggante wala seytaane bañ faa jaar nga aar ko daal ba dara du ko yàq xam-xam bi moo ci gaaw muy yow ma laa tamliku nafsun li nafsi shay'an wala amru yawma izin lillah kon xaatim bi xaatim la boo xamante ni dafa dox sax ci wàllu mbirum football ci wàllu football takk jour da ci dox waaye tey nag yoonu bi ci indi nag mooy yoonu nopp ak yoonu jubóole kon képp koo xamante ni da nga am sa jëkkër mu wan la ginnaaw wala képp koo xamante ni da nga nekkoon sa jëkkër daal mu jékki-jékki changé ji ko wala mu jékki-jékki am ay problème wala nga nekk ak sa ndaw si ngeen di bëggante te liggéey amu ca waaye nag balaa ngeen a nopp nag wala balaa ngeen xool ay diggante da ngeen ci def lu ab li saxaar seet ko ba pare xam sarax yi ngeen di génnee ba pare ndax jamono dafa toll jamono joo xam ne kenn bàyyiwutul seen bopp da ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax kenn bàyyiwutul seen bopp li gën a jafe nag ci wàllum sëriñ mooy mbirum nopp li tax mu jafe léegi mooy nit ñëpp yeewu nañ léegi te xam ne nit ñi ku bëriwu ñu daanu sa kaw ku bëri ñu daanu sa kaw waaw balaa ngeen a nopp nit ki nag da ngeen xam biddéewam xam raw xaanam xam yan sarax lay laaj ba pare ndax am na ñoo xam ne ku leen liggéey moom doo ko nettali gannaaw doon da nga bind li yow ma laa tam ni ko naf sa xaatim bi ngay bind benn yoon soo ko bindee ba pare nga dugal sa tur fii nga bind sa tur fii turam fii soo pare nga bind ko ba mu baax nga jël ko sëf ko fu diis incha allahu boo ko sëfee fu diis incha allahu bu fekkoon dañ leen dëddale woon wala yéen a jubóowoo leen woon moo xam sa doom la moo xam sa patron nga bëgg mu déggale incha allah li nga bëgg ci àdduna dana la ko defal bu soobee yàlla waaw kon képp koo xam ne yaa ngi koy defee na si yàlla defal barke ci barke yonent bi kon da nga bind xaatim bi boo ko bindee dugal turam sa tur ca kaw dugal turam ci suuf ba pare nga lem ko dem sëf ko fu diis incha allahu balaa ñetti fan bu yàlla nangu incha allah da nga bëgg ci ndaw sa da nga ko am wala da nga bëgg ci sa patron wala la nga bëgg ci sa jëkkër wala sa jabar dana am bu soobee yàlla